bunu xatal gudu jeex ay coono yit yu du jeex fa waa këram metti na mettit wa foofaati lam dëcce yen metti na moo gën a tar fa gànnaar Seex Bamba daal ay mbiram coono ya tar naati danoo jàppoon fafa moom ay njortu yooy bari na mbooloo su dee bari daal xeex ak tubaab yaati li lee taxoon ak tereem mbooloo di ñëw fafa moom moo tax ci yéen ca Jolofu coonam bu rëy baati ñu far xalaat yóbbu ko Jurbel xanaa metti na ndekete yoo danse la Jurbel dëkkam baati Maam Jaara yow foo jëlee ji doom ju fees jamono noo def ba xam doom jilee mooy Sayxu Bambaati diglul ma wax kañ la ñëw njaareem gilee ba nga xam fajar la woon gaaw la aw muharam laati téeméer nga ful ñetti yoon njëkkeel junni mi ngi noon fanweer xanaa dolli ca gàddaay Yonent baati ke janvier la tombel 19 di xarnu ba waay jàppal ma 12 mooy xatam Jurbel ca foofaati bisaab keroog Buuna Njaay moo gaw mbiram ba mu dem fu mu teg tànkam mu tegit ñoo séq yoon waati ba mu génnee la julli fajar ba leer ga jolli bil kis ki daal la taxaw leeram ga leer naati fa taalibeem jaaja ndaw fala xañee noppalu tisbaar ga woon takkusan foofaay jullem gaati lu mbel la ak si timis julli fanang ba fanaan fa kër fere kebe la mooy taalibeem baati ba mu xëyee la jógaat diglul ma wax ba nga xam kadd xanaa la ca des ballu ji turuwaati foofee fala taxawoon nel mu du saw mi fi woon buuru Bawal bundula moo tertu sëñ baati bisaab keroog Buuna Njaay wëlbatiku ni Jolof buuru Bawal mu du saw léegi goxam laati li lee waral Buuna Njaay moom delluwaat fa goxam nel mu du saw ca Bawal moo gunge mbër maati ba mu jubee ab dëkkam kéemaan yu rëy dafa xew tuuti keroog dana jaar Tuubaa fa tuubaati kaddu gu borom asamaan waxante ak fafa moom yow Ahmadu Bamba mi njiital muridiyaati bul xool sa dëkk bile wala xalaat di fa jaar soo ko defee loo xamoon ñàkk sa yiwwaati Tuuba dafa bokk bu wér ci nattu bi la waxoon kon Ahmadu doxalal na tom bu rëy baati Tuuba njëgam dafa seer ci nattu bi la bokkoon Yàlla ko wax Ahmadu ki moom samaawaati noonee la jaar fa fandaam Daarul Alimu Xabiir jullee fajar fa fandaam ndaam Abdurahmaati moom Moodu Saw fa fandaam buuru Bawal bi fi woon moom fa ndula la dëkkoon cëram bu rëy naati seefu Bawal Moodu Saw moo ñaan sëriñ bi këram barkeelu nag te jëmmam yiwum gu rëy gaati Maam Jaara yow foo jëlee ji doom ju fees jamono noo def ba xam doom jilee mooy Sayxu Bambaati diglul ma wax ak siga njéerim gilee bi nga xam jàppal ma sees muharam altene bis baati téeméer nga ful ñetti yoon fanweer xanaa tegu ca hijriya mi ngi noon gàddaay Yonent baati di seet la woon janvier jàppal mu 12 di xatam tubaab mi ngi noon njaarim ñëwam gaati ngir kuy noo moo yoroon Sayxul Xadim mi fi gën kookaane woon Jurbeli yoroon na sëñ baati cay kuy noo ak bon ngir ab pukkuus la ko jox pukkuus bu ndaw la joxoon ka taaw ba Maam Faati keroog la naan bi barab taalibe yi bu nu ñëw may nañ la ak tànn waay say gaay fa gaayaati tànnal ta wax sa mébét ñoo bëgg yin ñu fi ne keroog la daam tànn waay jàng katam yaati Qur'aan Karim la tànnoon gaayam ya koy mën a jàng ñaar fukki nit la waxoon juróom ñetti yaati tubaab ba nag lam ca teg ngir ñaari nit la tegoon fanweer yi lee moo ngi noon cey doomi jaaraati
bisab keroog lam ca teg waxam jëmoo xoromu ngir bu ma gis lu ko ëpp fanweer yi leelaati lii lan la may bu ko wees xaadim rasul li la diglul ma wax ya ca xew yu xóodiyaati lan ko mayoon mujj ëpp fu ne la nit di bawoo mu munta tee nit ña ñëw cofeel ca bambaati qur'aan karim fafa kaw lan daa jàngee ci wetam mu koy tànqal di tànqal madam bu bon baati li lee taxoon ak tuxoom sayxul xadim jërëjëf nekkal nga yow ki nu moom borom samaawaati